combat bu bari mystique la. combat bu mën a am coow ginnaaw combat bi. wala ci biir combat bi. Sa Thiès combat bi moo ko moom jamono yii. barke sëñ Wade moom combat bi nag. moo xam lu ñu réalisé. jërëjëf suñu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes ñoo ngi leen nuyu baax ca fañ leen daal di muy la chaîne leader Actu People comme ni nga ko faral di defee rek di leen toppal borom xam-xam yi nga xam ne dimbali jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg ci wàllum ñaan ak paj yaakaar naa jëmm ñu jàkkaar la nekk na jëmm joo xam ne dootuñu ko présenté fii ci biir réew rawatina nag suñu plateforme yu Cheikh Issa Gaynde Wadane Cheikh Issa réew mi yëngu na dëgg la Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès combat bu mag àdduna bi yëpp di ko coow sëñ Issa ginnaaw bi ñu jógee ci tabaski bi ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax di baalu àq askanu Sénégal yëpp ñu nii la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan wi aouzu billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna aw furida rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Cissé ñu ngi lay nuyu di la siyaare di baalu àq mboolem ñi ni seetaan di leen balaax di ñaan sa borom mu boole ñu jéggal di la ñaanal jàmm ak tawféex yaag ñi nga àndal ñëpp gaa yëpp jërëjëf jërëjëf Cheikh Issa di wax rek ne képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi seetaan ko jusqu'à la fin combat Zarko ak Sa Thiès tey lépp dina leer mais Cheikh bi bala ngaa ñëw ci combat bi dama bëgg ñu ubbee ko wàllum seetu téeméeri sondel gi ku ne Cheikh Issa Gaynde Wadane xam ne moom mooy borom seetu téeméeri sondel gi Cheikh Issa ak seet waaw man nag seet dama ko jàng ci réew yu sori yi ci réew yu penku yi muy façon seet yu bari léegi seeteetuma nag lu dul téeméeri sondel képp koo xam ne woona ma ak foo mën a ne njëgu téeméeri sondel nga may jox boo munta ñëw dëgg la boo toogee tuuti rek boo ma defee signe WhatsApp dinaa la ci wax loo xam ne incha allah di nga xam ne lii moom luñ gis la seet nag dafa bari ay buntu waaw te it doomu aadama mënoo ko ñaanal te seetaloo ko dëgg la man ñi may seetal xam nañ loolu nit day nekk ba bitim réew di ma seetloo yow jox ma sa tur ak sa tur waajuru jigéen rek bul ma wax ne ma lii laay seetlu wala lii wala laa déedéet li nga war a seet man bu ma amee sa tur ak sa tur waajuru jigéen bu ma ram li sondali ba pare waaw su ma ko taalee dinaa la wax loo xam ne mosoo koo dégg tey yaa ngi koy dund li ngay waaj a dund it dinaa la ko wax te bu ma la ko waxee boo ko dundee di ngeen a dund naa ko seetu téeméeri sondel yi noonu la demee seetal nañ ci ku ne mu dar gi ñu moom seetal nañ ci nit sax ba mu yëkkati ay loxoom daw barki Seexul Xadim jërëjëf macha allah Cheikh Issa Gaynde Wadane borom seetu téeméeri sondel gi Cheikh yi bala maa sori bëgg naa ñu wax ci ndomboog pro gi ndax Cheikh Issa ku ne xam na ne si wàllum sport yaay samp joueur yi yaay samp pro yi dëgg la di wax joueur bu bëgg a samp pro rek ku bëgg a signé pro Cheikh Issa bi boo jaaree ci ay loxoom du yàgg dara nga dem signé pro dëgg la Cheikh Issa ak ndombo pro gi waaw ndomboog pro gi man maa koy liggéey ndomboog pro gi mi ngi nii gisaate ko ma ko fenn de ndomba gi moom doo ko gis fenn insha allah waaw man maa koy liggéey barki démb dafa am koo xam ne dama ko liggéeyal doomam waaw 6 mois yi ma ko waxoon yàlla dogal ne àggu ca signé na ca Espagne la signé ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne mënu ma koo tudd ndomba pro gi képp koo xam ne dañ la koy defal waaw boo balaa ñu la ko liggéey dañ lay xool ba pare dëgg yow soo wootee ak foo mën a ne njëgu sondeel yi ngay joxe waaw ñu xoolal la suñ xoolee pare dinañ xam sarax bi ngay sarxe nga sarxeel ko sa bopp buñ jubóot ci ndomba pro gi bu ñu ko liggéeyalee incha 6 mois rek nga signé pro juróom benn weer ndomba pro gi kuñ ko liggéeyal 6 mois boo ko takkee di nga signé pro jaaro bi lay àndal ndomba gi sobe lay bañ mais jaaro bi bañul dara jaaro bi ñëpp mën nañ ko takk waaye nag bu àndee ki nga xam ne day signé pro incha allah bu ko takkee 6 mois dina signé pro ndomba gi noonu la demee muy doon Cheikh Issa fa ne passé ñëwoon naa fi nga ne ma combat ki nga xam ne moom mooy Reug Reug ak Boy Niang gisuma fu combat bi amee dëgg la la nga waxoon askan yëpp teg nañ ci seen bët dëgg la mooy record dugg na ba combat boobu mujj nañ ko annulé war koo jàppaat beneen yoon alhamdulilah Cheikh Issa ñu war a dem ci combat bu mag diggante Zarko ak Sa Thiès mu indi coow lu réy ci dëkk bi waaye bala maa dugg ci combat bi damay wax gars yi nañ dem nañ ko seetaan ñu continuer li nga xamante ni moom mooy wàllum xam-xam Cheikh bi ñu bëree bëri da ngay ñaan ci wàllum njaboot jamono ji ñu bëri yittewoo njaboot am ay soxna te amuñu njaboot Cheikh bi ay lool ci ñaanal ki nga xamante ni bi dafa bëgg am njaboot Cheikh bi wàllu taxaw waaw jigéen joo xam ne dafa taxaw moo xam at yi nga am yëpp bu dee planigo waaw parce que jigéen ñi seen bi dafa sensible waaw dëgg la léeg-léeg nga gis ci koo xam ne daa tëj am doom ñu jàpp ne fekk ne day planit waaw ndax ñoom seen sëy moom ñu leen neexe lañ koy defee mais ki nga xam ne planigul suñ sa borom da koo teg mu tëj am doom dëgg la dinañ ko diagnostiqué bu fekkee doomam mu ngi ci azal suñ ko joxee liñ ko jox su ko jëfandikoo fajaru ajjuma buy sëy borom këram di ëmb loolu defal nañ ko ay jigéen ñu bari ñi may seetaan xam nañ ma macha allah képp ku ma ci déggandeel su ma la ko liggéeyee boole ko ñaari bëy yi ñaari bëy yi ñetti kawar lay doon gis nga su ma ko liggéeyee ba pare ba def ko ni ma koy def ba pare waaw
booy sëy ak sa borom kër di ëmb. loolu am naa ci ay bërleur yu bare dafa tolloog ne nit ñi ki lay ñaan loo mënut a toog ci télé naan moo ma defal nangam ak nangam wala duñu ko man walaay dëgg la wallahi alxasim waaye kon dinaa ci am bërleur yu bare yoo xam ne wax nañ nga dégg te yow gis nga audio yi walaay dëgg la képp koo xam ne dafa taxaw buñ déggantee billahi lasi laa ilaha illa buñ la ko joxee bu dee sa dooma nga ca ësal dina am nga am doom jërëjëf macha allah Cheikh Issa Gaynde Wadane bi numéro téléphone baa ngi doon ci écran bi affiché képp koo xamante ne bi yittewoo ko incha allah rabbi soo ko wooyee di nga ko jot Cheikh bi ba tey commencé ko Sa Thiès yi bala ma cee dugg dafa am yoo xam ne bëgg naa ñu wax ko muy wàllum concours yaakaar naa jot ci yow xaw naa jafe loolu ndax yàgg naa fi loolu di la xaar pour nga pare ndeysaan ndax jamono ji ñu toll ci wàllum concours élèves yu bëree ak étudiant daw wutal si Cheikh Issa Gaynde Wadane ci ñaan yi nga xam ne mu ngi koy ñaanal ñi nga xam ne dañuy dem ci concours waaye concours moom li mu ci yor waaw sunguf bi bu ñu la ko joxee nga sangoo ko laa ilaaha illa beneen sunguf bi composé nañ ko ba pare ba boole ko orel yi nga xam ne ñooy départ ci quartier yi orel bi daw départ 1h bi départ 11h waaw bi jëm Kédougou di départ waxtu sàngam orel yu bari composé nañ ñi muy àndal yëpp ba jaxase ko laa ilaaha illa sunguf bi képp kuy concours ak foo mën a ne waaw buñ déggante buñ la ko joxee boo ko sangoo lenn li nga takk ko sa ndigg kenn mënut tee nga am ci li ngay concours waaw loolu moom maa ko garanté laa ilaaha illa defal naa ko nag ñu bëree bëri ñii stage lañ doon def ñii dañ doon def wàllu soldat ñii ila axiri ñi ku may seetaan xam na ma dëgg la moom partout dans le monde man ñi ma ci jëflanteel bëri na bu ma koy nëbbatu tey man li may def dama ko ñeme tama waaw dëgg la ndax dama koy jàngi ci réewu penku yi di ci fere lu bëree bëri ci xaalis wallahi na xasim wàllu concours képp ku ñu jot ak foo mën a ne waaw jërul ngay ñëw sax bu la neexee waaw buñ déggantee foo mën a ne CP dina la ko yóbbul bu dee Europe bu dee Sénégal Afrique foo ci mën a ne dina la ko yóbbul boo ko jëfandikoo ni ma la waxee mooy concours di am incha allah Allahu akbar macha allah Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci wàllum papier ndax Modou yi soxla nañ ay papier waaye yaakaar naa ñi jëflante yow xam nañ ko ba ñu ngi lay boole ñeneen ñooy jëflanteel wàllum papier ñëpp xam nañ ne Cheikh Issa Gaynde Wadane gi amu ci borom ci ñaan Cheikh Cissé wàllum papier fas wu neex moo koy am waaw doomu aadama da nga koy ñaanal tax boo xamul mbiram dëgg waaw doo ko mën a ñaanal te am na ci ñoo xam ne seen ñaan kurus la du sax nga leen di jox ñuy takk laa ilaaha man léeg-léeg nit damay engagé na ma sëñ bi man xalwatu rek laa bëgg nga duggal ma ko li ci des nga defal ma ko kurus waaw te kooku bu ma ko riyaadaalee moo may wool boppam bu yàggu rek am na koo xam ne ay conteneur am lañ téye laa ilaaha illa ña ngi ko téye ci benn réew mu war koo génn mu ñëw Sénégal dëgg la conteneur yi biñ ko téye biñ déggantee dana ma man yow jëlal kurus rek Allahu akbar biñ déggantee ba juboo ci loolu waaw bi ma ko xalwatulee ba balaa fajar waaw la ma woon a ma bàyyi nañ conteneur yëpp waaw ak lu mu ci mën a doon Allahu akbar mbir saasu ne loolu riyaada lay doon bu dee wàllu papier képp koo xam ne jëflante nañ ci waaw xam nañ yoon wa ni jaar yow ba nga am papier ci kàttanu yàlla insha allah macha allah waaw jërëjëf mu doon Cheikh bëgg naa ñu wax ci wàllum kaaraange ndax jamono ji dëkk bi dafa lëj rayante bi mel ni tulleeg màlle sëgg nga dégg jëm nañ diw gor nañ diw def nañ ko nii Cheikh bi am ay musluwaay yoo xamante ne bii képp koo xam ne jëflante nga moom aaro nga ba faw waaw Cheikh bi wàllu kaaraange dañ cee am mbubb moo xam ne dañ koy liggéey waaw yére bi góor ak jigéen ñëpp koy sol dëgg la gis nga kaaraange googu képp koo xam ne defaral nañ la ko boo ko solee nit ku lay yéene jàmm rek da nga dëkk ak moom mais ku la yéene wut jàmm doo dëkk ak moom abadan Allahu akbar boo ko solee sax ba mu saf sa yaram jërutul nga koy sol nit mënut cee fukki dërëm laa ilaaha illallah barke sëñ Wadane képp koo xam ne defaral nañ ko muy xëccoog lu mën a doon bu dee lépp lu muy jëfandikoo moo ko moom ñu bëgg cee teg loxo dañ ko jox laa ilaaha incha allah ci wàllu kaaraange foofu laa bëgg a dugg ci wàllum xëccoo Cheikh bi jamono jee passé am na ay firnde yu bëri yoo xamante ne am naa ko ci ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo amoon ay wàllum terrain yoo xam ne dañ cee tegoon loxo waaye bu gisee sa jëmm ji ba ñëw jàkkaarloo yow maanaam wàllum xëccoo moom xam nañ ne Cheikh Issa Gaynde Wadane gi moo ci teg loxo ci wàllum ñaan Cheikh bi bu dee wàllu xëccoo suuf si nu mu mën a toll waaw wala bureau ba wala lu mu mën a doon waaw même soxna sax boo ko doon xëccoo nit bu ma ci paree waaw yow nga sant laa ilaaha illallah amul nit mënuma ci nit yëmuma ci fii Allahu akbar li ma ci liggéey su ma ko liggéey pare bu dee wàllu sax ay terrain gis nga borom terrain yooyu dëgg la biñ juboo ñaari mbaam yi ñu ko wutal bi ñu wutee ñaari mbaam yi mu ñuul ak weex wallaay biñ liggéey li ñu liggéey ba bàyyi li ñu dem waxtu timis ki ko doon xañ terrain yi waaw te muumu ko waaw kooku moo def aw njombe moom ba tooge ji nee laa ilaaha nga xam ne ay terrain kenn waxatu ci moom Allahu akbar loolu moom maa la ko wax képp koo xam day xëccoo buñ déggantee looy xëccoo lu mu mën a doon waaw suñ ci liggéeyee yoon wañ cay jaar xëccoo bu nekk yoon wañuy jaar xëccoo bu ne mën ñu ko faram-fàcce mais wàllu xëccoo waaw yemuñu ci ku yàlla bind walaay dëgg barki sëñ Wadane Allahu akbar macha allah Cheikh bëgg naa ñu tëj ko ci wàllum jaaro bi bala maa ñëw ci combat ko Sa Thiès jaaro bi ñoom moo xam nañ ne jaaro bi borom jaaro baa ngi nii waa jaaro bi xam nga
liñ ciy sox Inde lay jóge waaw jaaro bi buñ ko composé ba jox la ko du toj du def dara mais jaaro bi saa boo ko takkee bu dee wërsëg bu dee da ngay jaay su dee bayre su dee maanaam xubban sadidan dëgg la xablul mahabba laa ilaaha illa mooy dox sa digg nit ñi dañ lay bëgg mbëggeel gu tar buuru mbëggeel yi lañ lay bëgg mooy fa bëgg yam lañu commencé ci yow te ku amul njariñ du la bëgg maanaam képp koo xam ne dalay xeex ku lay bañ sax bu ko nuyu boo ko nuyu mu bëgg la force jaara bi foofu la toll chaque jour xanaa ñu am ci sax lu mat sax 20 personnes yoo xam ne mënuñu ko liggéey waaw jaara bi moom foofu la toll képp koo xam ne jox nañ la ko soo ko takkee di nga xam ne li ñu la jox gàllaaj la billaahi wallahi wa taala jërëjëf macha allah loolu cheikh bi li ay di jàmbat ni ñu koy waxee combat bu mag diggante Zarko ak Sa Thiès adduna bi yëpp di xaar Cheikh Issa Gaye Ndek wax daan wax ci combat bi cheikh bi Zarko ak Sa Thiès war nañoo jàkkaarloo waaye ba maa dugg ci combat Zarko Sa Thiès bëgg naa nga may ma tuuti ci wàllum bayre ndax bayre jamono ji ñu bëri yittee nañ ko rawatina ñaari mbir yi nga xam ne ñu ngi war a bëre dëgg la sëñ bi bayre moom boo ko xasee am waaw rek am nga ko dëgg la daa am bayre yoo xam ne nag dafa gënut ci doomu aadama dafa gën am bayre yoo xam ne dafa gën ci doomu aadama bayre bi ngay def mooy bayre bi nga xam ne saa boo génnee ñëpp safoo la waaw ku bar lépp loo xam ne bokk nga ca bu amoon coow sax dañ naan diw de bokku ca waaw bayre boobu képp ku ko soxla sunguf la boo xam ne composé nañ ko pare boole kook ñaari garab yoo xam ne garab gii ku góor la garab gii ku jigéen la waaw ñu koy wax suurul am na nuñ koy wuti suñ ko wutee bare jox la ko sunguf bu xonq bi day bari na ñoom day ñëw fii na ma man sunguf bu xonq bi rek laa soxla soxla sëñ bi jox ma rek sunguf bu xonq bi sunguf bu xonq bi saa buñ la ko joxee boo ko jëfandikoo maanaam nit ku weex waaw fu mu la gis da lay bëgg force loolu amul nattable liñ ciy def buñ ko defee ba pare bayre bi buñ la ko sangatee ak ku mën a doon laa wax ñëpp lay bëgg kenn ku am njariñ du la bañ jërëjëf cheikh li ma bëgg ñu tëjee foofu mooy wàllum nopp ndax ñu bëree bëri takk seen i soxna indi leen ci kër gi jigéen ñi bàyyi leen fi dem di taxawaalu ci xam nga neexul ci xol dëgg la wala am sa borom kër mu takk la indi la ci kër gi ba pare bàyyi la fa moom it dem di ànd ak yeneen xale yu jigéen neexul ci xol Cheikh Issa Gaye Ndek Wadane yor ay nopp yoo xamante ne bii ku mu noobal sa waay mu toog ci sa wet waaw sëñ Cissé xam nga nopp dafa am solo maanaam nag daa am ñu jaral nopp am ñu jërul nopp waaw am na yenn façon yoo xam ne tey jigéen gi bu bëggee góor gi te góor gi bari aw melokaan waaw su ko jigéen gi noobee ba mënu koo bàyyi melokaan woowu moom lay mu ñaale ci moom dëgg la abadan bu fekkee moom la bëgg dëgg la tey bu dee rek ko dee ko ne di ko dóor wala muy ko ne di ko torturer te yow yaa ko def nopp bi ba pare doo ko mën a dindi dëgg la man sama nopp dafa efficace moo tax man mën naa koy jëfandikoo di ko def jox nit waaye man du ma nopp jigéen dëgg la waaw waaye nag nopp gi ma yor man insha allah képp koo xam ne da ngaa bëgg nit mu bëgg la ngeen bëggante waaw te bañ saytaane dox seen diggante te tey nit ñi dañuy fekk diggante bu rafet waaw ñuy jël kee di ko wax ay wax di ko influence waaw ba bañeel am jaxase ko wala jaxase am noob gi ñu yor buñ la ko joxee wax la ni nga koy def boo ko defee billaahi wallahi wa taalaahi ñetti fan kooku da lay topp da lay déggal loo wax mu wax ko loo waxut du ko wax noob gi nag du n'importe kii lañ koy defal duñ ko defal koo xam ne takkut dëgg la ki ne cib sëy wala ki nga xam ne ku góor wala ku jigéen lañ koy defal ñoo cib sëy dëgg la wala ñoo xam ne dañoo nekk ak seen patron wala ñu nekk ak seen mbokk jaxasoo bëgg a am wala kër gu mag goo xam ne jaxasoo da bëgg fa bëgg a am waaw bu dee kilifa kër ga dégg nañ muñ ko joxee waaw da koy raxasoo rek ñëpp raxasu ca parce que nopp bi aw yoon la dëgg la daa am boo xam ne nit ki mën na dañ ko jox mu lekk am boo xam ne bu dee borom kër gi ñëpp la yilif da koy raxasoo ñëpp raxasu dëgg la même buñ doon lekkee kudd sax dañ ci raxasu am nopp boo xam ne bu dee jigéenam jëkkëram dañ ko koy jox mu def ko ci lem boole ko gis nga lem boobu waaw maanaam ñi koy rang fii di ma xëy di ma rang kenn xamul nu toll lem bi ñuy liggéey jigéen duñ ko jox sa borom kër sa yow ci moom maanaam foo ko joxoñ fa lay jëm Allahu akbar barki sëñ Wadane amul teggi foo ko joxoñ fa lay jëm man jànq bu ndaw sax bu ñëwee fii di moo laaj lem bi du ma ko jox Allahu akbar ku ma xool ba xam ne yaa ngi ci sëy rek ma liggéeyal la ko responsable rek ndax noob gi ñetti fan lay jàpp ñetti fan man sama noob yi ma yor yëpp barki sëñ Wadane ñetti fan lay jàpp Allahu akbar jërëjëf macha allah Cheikh Issa Gaye Ndek Wadane fan yéen a waroon wax naa ma kër néewoon na da ngay tabax kër rek di ko sanc ñëw rek dugg noonu cheikh bi am na ay samp yoo xam ne samp kër la ko képp ko am kër bala ngaa sanc am na loo fa war a def lu fa war a jiitu loolu moo gën a dansé waaw mag ñi buñ daan jënd aw fas dañ koy xool dëgg la buñ daan jënd terrain dañ koy xool kër moo gën a dansé kër soo koy tabax war nga caa def dara xanaa dafa bari sax ay secret waaw ndax war ngaa jënd am na ci secret boo xam da nga jënd ginaar gu weex def ci yi ngay def bàyyi ba guddi nga fob ginaar gi bàyyi ko ci kër gi dëgg la soo xëyee dara dalu ko waaw kër gi baax na lool
am na ñoo xam ne bu ñu ko liggéey ba dañ koy boole groupe bu weex bu xonq suul ko bu ñu xëyee groupe bu weex bu soppi koo waaw jërul nga fay dëkk su melee na mel jël mën nga faa dëkk am na liggéey boo xam ne ci nen lañ koy def waaye bi ci gën a wér te gën a wér buñ koy samp waaw bopp mbaam lañ koy booleel buñ liggéeyee li ñuy liggéey boole ko bopp mbaam bi buñ la ko suulalee ca kër ga dëkkal waaw dara du la dal dara du dal sa njaboot kenn dafa traverse kuy yàq jërëjëf macha allah Cheikh Issa Gaye Wadane numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi képp koo xamante ni bi am nga yitte mu bañ a faju ci yow la Cheikh Issa Gaye Wadane gaa ngi nii borom xam-xam bu sell bi Cheikh bi bëgg naa ñu dugg nag ci combat Zarko ak Sa Thiès li waral coow li waaw Zarko Sa Thiès di combat bu bëri coow combat bu ñu wax ne combat bu bëri mystique la Zarko Sa Thiès Cheikh Issa Gaye Wadane naka la combat bi tëddee jamono ji combat bu bëri mystique la combat bu mën a am coow ginnaaw combat bi wala ci biir combat bi loolu waxoon naa la ko maag yow alam yaabul dama ko waa Sénégal Zarko na sarxe 300 mbuusi ndox ak ñett 300 mbuusi ndox fukk ak ñett moom Sa Thiès na sarxe 300 mbuusi ndox ak fukk ak ñett Sa Thiès combat bi moo ko moom jamono yii waaye bu juumee rek daanu Allahu akbar barke sëñ Wadane bu juumee rek daanu moom combat bi nag moo xam ni ñu réalisé mais ci guddi tey na ko yëg moom combat bi bu juumee nag daanu jërëjëf mais jamono ji moom combat bi mais bu juumee rek mën naa daanu mais ñu bëri wax ci wàllu mystique ne Zarko dafa dominé waa Sa Thiès ci wàllu mystique déedéet Sa Thiès moom combat bi loolu la yàlla dogal mais juumte rek moo koy tax a daanu am na nit dina daanu ba pare ñu ne ko yow yaa moomoon combat bi mais yaa def lu la daan mais bu teeyee mooy daan bu teeyee mooy daan moom combat bi mun na wax ak yow waaw combat bi nag mën naa jaxasoo bari ay mbir te lii ma la wax déglu ko seetaan ko du maa la waxoon ne la combat rëg-rëg ak Boy Niang waaw gisoo ko fenn kon jàppal lii ma la wax ci combat Sa Thiès ak Zarko waaw Zarko nag li ko daaneel li koy xañ ndam ni bu xañoo bu ndam ni xañoo dinaa ko wax insha allah Allahu akbar jërëjëf après combat bi lay doon après combat bi Cheikh bi kontaan na la bu baax jërëjëf sant la bu baax di la gërëm di la ñaanal yow fan gudd ak wér gu yaram ginnaaw bu ñu la baalawaatee àq bu daal la nga tàggoog mbokk yi doon seetaan xanaa di leen wax ñi ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ñaan yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal amiin jërëjëf ayca mbokk yi mu ngi noonu Cheikh Issa Gaye Wadane la numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xam ne yittewoo nga ko rek woo ko téléphone insha allah rabbi sa aajo faju mbokk yi nga leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu del siwaat yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf